በባሪያ ደስታን ፋንከላ Assalamu alaikum, badin jibir lalu, nal badin malong once again, operation trees chotna abe woto, alal platform woto, alal badin malong changha. As usual, bidung, safono kodrong, na taman taman wayan si damin to wolong, mfongo badin muso yati, mumu binta dabo, daiha. Ninko binta dabo ngamira atekela kutimi along ko bilse, nyinin karote ke, kotan ke. Jumalum binta dabo ti binta dabo ninga ofo nsafo ko useno dabo fango dingolong because useno fango ka wala itendi binta dabo mare fango dingoleti andung aya kanule kom aya fango wulu dingol kanu nyami wakamala niya jam fotara nanjang wolong ka jeko sa nyining ka ku dantenna kunun rally min keta sane mentren andu sane mentren kolon fanan because abe sirin sane mentren la kono amoko la zina kacha ku danta na mi ya joko sa fono ko registration o min be keren sainte because nga lahi di wala la ko be dunna sa fono all corners of this country ka jibe registration o bita ka nyami but not with only UDP militants because as long as we are in concern which is Operation Trees Chotna platform we are here as to reach all political parties mune yawotin na walong as a pressure group we have to be very neutral on the ground but ka jeko drong kunun kantu UDP o massive rally kele with the turnout that they had so obviously it is I can say it, you know the Muslim baby akri la wotole ka jeko abe fiyara la ngana futa binta dabo mabi pour ka asoto naye ka tianyen na ka jeko afanance ala opinion or so out with what is happening right now in Sane Mentoring and stuff like that. Next to us here, na na onkul sope jane, afana nabe kachala le in history, like politiko la taro no njansa fono since Jawara's regime to nsa fono APRC la tenyo kono, wimu yaya chamete Babili Mansa, with the current government we mu adama barona la governmenti bina wo fana dole na fana be wo kachala le but am be min kala follow wala nga binte gula aning badi wala nyon kondo assalamu alaikum binte jaha auzu billahi minas shaitan rajim bismillahir rahman rahim auzu billahi minas shaitan rajim bismillahir rahman rahim assalamu alaikum badi ngamiyanolu assalamu alaikum bari ngi pinko assalamu alaikum binta dabo dai hat of UDP internal de kachala de ka mobil konton itola anina konton ane i konton la mbe na pati ni da konton na mbe ketem fam fati pause ni dabo mbafla assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh akamoto ko da minka fo wolonko the waiting president it's honorable lawyer Usainu Numukunda Dabo mimi fango famati master lord what do you have to say about that jaha abarka bake pa Usainu Dabo is a meeting president for 2021 sallahu alaihi wa sallam so sonta because jaha tamasere fintitale kewa edu kuwelke dalong jaha doko ni yake anyanta kele nyame ha alhamdulillah rabbil alamin mul fana ki fana la ngani yojo yeah that's true yeah because nga pause na do la je gambier yenne a be lori ni dame anu nga je ko amantra pula kum ki den dam dam mala interest la hanton memu di noti nga lo ko pause be lori ni banko ene pour banko be para make pura kon ko anda make pour UDP dam alafta banko la anda alafta gambia banko nyeta pour nyato wala tinna ay fintindi ay kool beke ay la soto fomul bondi ay la mona fomul be bondi fobbi mbé tilo mento gambia la ko bata wala tinna ni ke bala kool dolo morta kom ala na fulol tuta je kool tuta je bara ko fasé gambia je asbo so woto momé je wodo go ke ay wala ge sirke ni banko gam fobbi alhamdulillah rabbil alamin ni aje mobi ba fa ko proto 2021 usen dabo abe waiting president wal kono mi ya lokko 2021 ni nga election ko nyum banko ka apa so dik jan han te dikita ko usen be masa ya so to nyum banko ka ne sanna ko ne ala sonta aya disafle anda ya doko ke ra baro ke nyum banko ka
wolon kuma kamati minialon ko am binta dabo ay wolel bankeje but am safono ko wolmu kuma leldi drom minialon ko safono nka dabo ko ndon ko tonyo wallale because like if they said Usaino Dabo is the president in waiting molbe katara exactly as I see that so that's why but binta the purpose of being here today kunun safono kom nka fo nyami jama jama but food was totally yellow yeah. Was it that Ali more migrating than from URR, CRR, and other places? Oh, what? Because I cannot just believe that it was just Safono, Greater Banjul. Let me just put it as Greater Banjul, from Banjul maybe to Fonyi or whatever. I can't believe that. Really, it's really. Let me just show my truthness into this. I cannot believe that it was just within this Greater Banjul area. So, Nadilong, how was, you know, it is easy for all of you to be mobilized and to be gathered together. Yeah, comes the ngafoe nyame. UDP mu potiliti me yalonko. Ye do ko le nyimbankuka. Ye to nya fasa nyimbankuka. Ani mbiti ya gele nyimbankuka mbeda me bira na to nya ti. Oto bi mo le ji ko so to mento. Pour ni atara Gambia banko sita purka anyini nyimbango ka meni be tonya fasa ani meni be do pour ni banko e pour ni banko la nyato ta o wudi bi pati o damarati e ete jaha kunu sane mentere venditera nyama e dane ka ni ba folanta folano ko sane mentere damale mo molti par comme ça ya fo nyame banjun area moli fintita nyama e jaha mako mako ni fule wala ya tin nanko kudol bi je ntol man pare pour kadia akele drom mol yaaye ndol baka fang fundi kula mi yalla ko timen ke no la ko menti possible no e jaha Greater Banjul area kata ndol la kama sasidi ndol la kama sabodi fana ni ngrali men keta kuno nti kita ko alungalo wole be soto ren fana e jaha e siarar manna warar manna ni mu olli Banjul area ti anun ko mo nyimbango kan jamme yango ni santo dote umul da mala fintita na kuno ke la loftande UDP la katande ko UDP le moti mi yalonko ito le sen banko bonne jahani tol ma organize tol fon le kam fon mobilize UDP be da real ye wono ganda mo no it is a well organized party especially in terms of the online platforms really not like other political parties are not well organized but as UDP with ila constitution and everything to be truthful you know I remember doing a come ngam for drum like I was having that doubt is like is it like the whole of the Gambia wala bentajang it was terrible because football field of fatale jack street was totally like moment access to know even vehicles to go it was a problem but I'll organize that you know we have to just call a spade that's fine yeah but nina taji be fanam kunun was the first day of registration pinta niboto woto inata jebe aliyo massive rally means to yesterday what was the motive behind what rally ni muna atena what rally ni almas kadulo in any other day but the first day of Nsafono this registration new rally keta and the words that were being you know given out there so it's like you guys are trying to sow your powers or you are trying to sow you know it's sort of a threat to other political parties kaitani la ko the election registration on all with all these things to nga win like you know I enjakale was it that or muneketa eh jahabu la kumbaya tabake comme ça na fulu kumbo ko nyame eh UDP mo parti le timi yalo ko hali sudo yento ko ndatar prepare eh sako registration woni nga akata day time andu soto ko UDP di wol kunu kunu damma ne yajibi registration mal ye men tani bobo ba ni 100% la nte jikita ko 95 for make the UDP ti la wol tati la voter tale ka registration oke o matin ne mam fi di pour ka tani mitin la hey ya UDP ye ni banko aba marana le sala ne ala subhanahu wa ta'ala so dani jikobe na ko tole ha niya ke kunu ni rari sani ya tra ko registration mo ne nata o tati na UDP ndol delta men ndol data ni ma ke ko ko tati sanu men tre man ke UDP hani ni ba ni siyo men to science ni ngas a organize ni mbango ka nya ni kombo banko ka nda mada mada ni sa hada madu mo men ni sa mi roko kambia bele fidi ta tra ni kombo banko ka nda wala ati na ko masawo masanata ite men kombo mori mo soto ite man jiki dula soto ko
par bi ndol jikita ko ko bobbe ban lo di people le wallahi jaha hani nga quartier fay soma ko me binale massif mi yalla ko mba rekoto boyla mi yalla ko mota bolle ndol ka man sa sindi ndol ka man sa bolle adun jikita ko UDP massa ko ndare soto la yim banko kanjan ata bari e sanimentere na mitu ko kom sa yafo nyame hada ma dumo la fintu ay moje ma kabaya ko ngal no ka be kala do fa mi sino baliyati ata kala do ne sino baliyati bari il ka sino baliya ko la yalla UDP yenu fi la wala falinte ye me fi wala falinte ye beti ala fi beti ala falinte ye mol le nyini mol falinte hay politiko bu kata no mo kam mo ko e ban saw ma sa ibe mol le nyini la yirani ko ma ye sembo so wala na mol bu kata no mol ko mono. That's why mol ka fo mol ko ka fo masa ke le ko power to the people ma saw ma sa sita ise wo jiki ko power to the people power man tra masa bu power be mol le bu ko oto on to UDP ndo na mol so to le ko man ke biti anu maso masa nata jampa na yano ko bi men masa me se mba fo wala ya bi li aja ke dan biti aka dan menti abiji ala ta ko la UDP kana no nene ala ta ko la UDP le hey masa ay to ndi fa jam han kana no nene watu tiji ya ya mo man nafa so ko dake ke rol man ndi ki ta ko UDP tin wol be iba ibe la wata ju baylale di pima sakunda belo la nyimba ba niyo fo abenja ko president of fanan lota janni ako itol fanan am malo sa fono sayale kesiye maloti then ako it's like I'm confused man I'm not confused I'm not confused yeah it's like ndada mantem but I'm more jamale confused yeah so if UDP is like we are this and itol fanan be jana that we are this so is it just based on sa fono words of politics and adanta walto bang for it is something that is like they mean really kajiko abejale ne wobela le bang I don't know like as a politician this is why the question is very important ngamera for you guys to give us at least a clue of it hanalma answer directly or whatever because we don't expect direct answers instead of some of these things no we don't know but at least a bit of a clue is how you can finance or hope so to know malin ko ka fanya de kuto kuto da ko ko fanya kesa nda ga jiki ko ada balo ko fo no ga ti fo no kyan sa malo ya ro ro ko ka bo fo na da kyan sa malo de ada ba ya lo no ko bi fenda ko ma abe ma nya me la no ko ma ka ma na ba fo ka asa o da ma la fo ba ada ma ya lo no ko da ba to korda men ko ya no korda ja ha korda klin din klin na bo korda ko o tan to la korda te so ko ko ni ya ja ko mu sane mentere ko mbo bodam mal fildi tax hein ay mo bi jafale mo bi ka ba ko yata oto ada ma baro la bo UDP ko da ko o man tol jija ay en tun noto dame mbe noto wala to andu mbe wala so na la ko hani bi tol bo wala to ada ma kam en fo ko ay ani sa ya la oto de jikita ka de ba fal de la naf the heart of UDP because amaloto kun nato maloni ya na maloni de kuma adama tude adama la wo famo dam ma dam may ay ay an nondi le ntele nga fo kuma kam ay adama nondi la masne yan masa ke wo itete fo wi ni ni nola mo le be carte fay le te te wi o de kana fo ntele wi no ni ma wi la ni sa ka ni sa ko ba mo adama di mon men yan ko wala ka carte fay man na carte fay de be ka ni ba fa wo fana mun kuma dole ti mi yalon ko it is very important but hani centro pinta inte bina musafuro na ko fenkera da mi wolon bi binta da go registration on commencé ta ya maro wo registration on la tanya bi ni na ta jibe binta it is very important because ni amoy a vote la partie ene opto musafuro partie ta state house comme you know the way it is expected with everyone ya haile ko mo be ya tabake registration ko ma ya ta wal fomo ko timi ya lanka ko ma ya ta anunga no ko UDP wato kuna ko ma alfo se ya maro ya na sai e ko suwo se buri nyawo nya fu sala fa busola 2016 menta mita ja ya wa ta registration ko ta na all voters on level ko mo to nyaade wa ta ndingol man si
dokol dol bi je masi bari jaha ndela adama baro law ko makamo ka foko malo malo saya ne malo le fi sai ko muti saya okay alo ko mo to nyaati bari adama ma fanda Allah subhanahu wa ta'ala ya da adu mbi jikira fana ko adama ma fan sindi to nya Allah ya sindi bara sababu ke da mollati ika molle ni ne wa kuma kan sifa manyan na bala masake wa da ko no but I think it's like a fanan bala sembole ni tan daga lai jamme kan mon fono molle nal ma fay ni dinol sa fay ni no dinam na ma fay jamme ha bari alo won kuma kan walle din adu mbi da tan banko ka men ka carte fay dole ni banko ka hada ma di molle ka carte fay be ngalo ne ya ka ke jenya be bari wallahi 2016 ala fo adama baro ko ana ta nyanyi nyame ngasi ni nyimbango ka ani sai okay ni ngidi wa kwenda kwa ba se ya ne fo abu futa le jile because mtu na platform okay msafono fit not in is hidden here so all that now we are very much msafono loyal to what we are doing it for the Gambia so ayamaru kuma kongol futa nda fa ngoma but nyari amari because 2016 ndolni adamale yakija utumba fly ko safa nya ko tolem de na ko mota dorom dimlem dorom dara ko bulomi ye jeto siti malon wa bulo de hanisan jeto may ni man jeto ko ni man jeto siti ni man jeto kurudu da no famo je ni ni kat ini ya tara le ngam na jeto fa fo ngam na jeto kurudu man jeto fo ni man jeto fo le fo ja fi ala bi UDP batala wato men na 96 fo kana to kini sign a fo ngata sama na ko 2016 ala fo adama baro ko biya be dame fentable fenna fentable ko asa abalken sumule be tamaka e kana ko moje man ni ka kamon ka wala fote because to momen adam ka tamo bo stray folet e kana ko moje nte binta dabo be diamala adam e sainte bo si dray fante adam ati moto le miyalo ko ala moto moto injini tala fo fentala injini momen te wala mo seyno dabo ti ala UDP to momen adam ka yobon de UDP to ja ala fo adam e ko mas ngoti je femo fenti je moto ko lon ke sumule babulo ko so wala tinna 2016 ata bayla mba kela mol ba jala adama mba titch la ngasin na jala 2016 gambia dimo bebe kam faare nyem bulo kono wala ati ndanta ka faale ko wato wata ala bula ka diam hey nin nyake ko lon mi dafta wata be men bayla taw bayla ro wona ima je wato wade ni adama lota ko mo le ka tiya bu wato wona kadi nyem ka fo ko de saya le be fe saya en tv ite ya ko ka te ke sakile ne be bulo ko te dai hat men ka diam je ka te ke sakile ne be ite bulo ko so to mo le ka fo nyuma ka tar te fay ma say si bar bi mbe ngal no ko jigo be men bulo ko na ja ni ya je ka fo roto 2021 UDP pause le dab wallahi jiko le bento bulo kon wala tin am belar mi fanna inshallah ni ala so par diki tete bulo kon fof fete bulo ka fof ko saya be o ta be fala le ya ba be ni mbam sa kon UDP 2020 so how stable is Sani Mentoring right now with politics ning ko politics is like the political atmosphere in Sani Mentoring abe nyadi le sain tan altol mi ne be jan sain tan na Sani Mentoring area kono ja ko sente fam Sani Mentoring demokrati ya haye wolon yemma wato wati ben noto oto sane mentere na politiko wabita ka nyame sa jaha alhamdulillah bari se jama rendi ndi jaha mu waka nyinele ya nene ya sota ya samana oto ntebe ya maro men dina na mul min ya don ko imantaran ko because bi UDP kotoma ani UDP 96 for kana to 2016 for kana be do nga bata men tan do to pousse la koma bari mbeya ma ro men di la UDP la specialist sanitaire yeah specialist sanitaire politiko abe janne full time bari
has ndol meni bi jam ngalon no ko ni te nyoni ne me beta ma kam fana ngalon UDP settlement is our school who kana ko model bari nte be sat o mento jam call bijilo is a APRC stronghold isn't it kana ko model yo bar so sa ite ma ite ya so to dame ibu ko focus woto I mantra so to kan dame I ka focus je kana ko model yo bidu politiko nyoni ne mantra woto ko take bawo silan membe nim politiko tema pro na karje fay fenet je ko take sai men nyantan pulma won min ya don ko I mantra UDP ali ngana samta singo dum ma try ngawo mul sabana ba na fota wo mul mul ma ne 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 ay hani la dimo ni ya ne ne do akira ko mo wala I fodo ko ni ya ne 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 ya ko mo I kana ko mo so o do mo lede be ya ma romen dira mo kana fu ko ndebuka fen soto ja Oh, it's not a politic. Usen udabo minke tam fang fati. Pa usen aman tol karandi wala. Adun na UDP nya tong kul man tol karandi wala. Yang karandi menna, wala munyinti ko politiko. Ibu ka soke dame. Ini miliano be makai kabula wala nokang. Ye nene. Ye nene, ye sabana ye nene ni UDP pati okona. Dan nga nyina long, ane nyina nyanta kena fana. Ika na kumode. Uko sana mentere 2016 nga ta watu menna. Apole atan. Adimita de. Nisi aku mau menodang golong, hanya saya is like the atmosphere is not that so much calm. Misalnya, nyum moyo nyantek kake nyami ngitim sana mentre, politician ol daman tema, purka kairo sawatin di wotu tale. Bari ima mere ko fanan, mitala jiro to golong ko, kaca bali aka woku jama sabule, because misalnya, hani GDC ning NPP ning UDP, ibe ngani ol muku kili wol di golong bangko la tanya ko, although filio ka soto ko won ko le wubuka bay bari la ngani yol be mo wala te ko banko e tanya kilim flanja mo sutuma am UDP dingol dam mangol ni ni wo be je ko di am abe abe politico balon di no lale al dam mangol te ma ja abe te te yiku mo asa ya fanye ka blok ka cha ko ko skulu ni ko mo le ta ko di mi ala ko keta kasiti e ka tande ko bawo biya be dami sane men tereng kambe mo bidje be ma ko kambe tije bara da sa tale do manti because jahan the people like me they had a UDP I'll be a jeli bring 2016 sane men tereng na ko ko ni man tere nyaato bare mo fana bu ka tare ni nyaato de o to ngaw men ko le yani wo batani men tana o time o sane men tereng mo ko le yani dulanga na samata singundu ya ya no konto foot soldier nda be dawo da na mo ko le ada ni ya mo wonro be ta tem ba mo ka fon so out because nte left them there ya do ko ni bala man jari fa so out o sen man to kara ni wala de ade da UDP ala fa man to kara ni wala de e kana ko mo de UDP is a voluntary ya be da me sante e kana ko mo de bi ko no fa nga kele ala yin do place o ni nte maje ko jobi ji e kana ko mo de no man tara je isn't it nga kele ala yin do do rom nga ke pour na samana ala ndi ngol e kan nako modde bebe lo wo do bar sane men tereng na ta kule je biya ko jak lo wara ta barke do mante e ti amul keta jen ne ko keta ja e kan nako modde yo bidu e sane men tereng ite ja ha ko na mo ka batal bar to nya fo ni ala subhanahu wa ta'ala idi ante yo dinta da ba wala kanu na balu ko na wala to nya no wala kanu na balu ko na amin be lo la ni ne kam fana fu dayma because being the mal se preso mo ben da mal tema do mandi o ba soto rende e kana ko de nim men ko ma soto am ke hanen de dai khati da ma ko ti e kana ko de because nte dai hati mo mo yente lo ya hande man la pala se la UDP adu man na to bondi fana la UDP ya habri mo fesi since 96 na UDP kanu ala kan ani kila nga bata men take UDP nda alfa le wo men take UDP ya ha ni ko mo be sa tele ya ben la ja so wala tin na nda binta da bon kallon kan fan ko man di dai haro fi UDP man ko di ni man place ni man to bon di ni daga UDP kan ala kan nan kila ala UDP la to nya me be lor baka o to bi bi ala ko le yar wa to men na bi ngam bulu baaji be mo ka do di ngam maraji be mo ka do di bar bi pati o be wala nyam ya pato ka balu mo wala so no wala nande ka fo UDP mo mo nata iketa mo koto ti wo iketa mo kuta mati nata iketa kuta mati yem koto mal men tar yene do ka nyata pati o to
because all the salary men debit that local platform to like for mo kutulo alna yo hayi welcome e kana ko mo dem yo say being atrado ko nada aketa nyaaw nya nim be do ko la fo bin be nga do ko ki alhamdulillahi rabbil alamin kun bu ka ta no ko ba par to nya do nya ma da ha nemo ani ni ko e kan yo sende ikana ko ye banay no sensa yibe memo tonyat ngapona onoka so uton timim famu useni dabra ngaji ko men be fana be fala useni dab yu di piyente bu lemen namo le kina be mori ni la anyanta ni la yaa mu ka soto dabe men ni yosa kila wolta fo ni nane ni sama ano janga asoto tab ni jam 2016 ko na ke o men be jamia ro ko yana jamna ni stronghold APRC. APRC, yeah. You worry. Yeah, it was part of the very strong group of APRC. Internal team on board, die hard, I tried a lot. A man called Ibra Fa, nga utundile, nina team on board, nga samba UDP. Mimu, let me just add this, Ibra, I can say it, he's a brother of mine. Nga kontom bake, Ibra, nga modu, honorable modu konte, nga kontom, be the same safono, Alfugano, the same thing, nga fanon kontom bake, safono, be mun, brothers already, they are all older than me, yeah, tonya, I'm really greeting all of them, but, yeah, allo, musul, that was brilliant, it was a very good move for me, alhamdulillah, modu konte, honorable Modu Konte will be very jelly, you know, and a lot of people. But yeah. Then you do for a long. Because of the damn UDP, you can focus there. Then in the summer to Bune, Nanteo City, don't the summer you know what you're going to call me. Did you know that? Monkey, you don't know. Then we'll be doing it in order since our foil. Because it can't get a year in the ordinary. Ifana ba we na tele ko kuwa de ke mama ko no to wole ko tan yin sata wodo ya yin sata wodo tin wole mun de ke mama ti so niya gen de ke na ta korda sa nyam pam mama la ko wala tin na fa fa pra kana fi de istrina asita mama ko ta na sa korda sa nyi so bijilo jang korda ya ma fami bi o to bijilo de nyato ta ko de binta da ko be tar na wodo so ta kana ti on sa ngafo nyanga ibro bon di APRC le nga sama na UDP de tata ibro no kan ngoma na nte ngo de le ibro la sida watu hani timo mo ma fo e fo na ibro wutun ni nga sama na onu ay APRC ya jamela ko be bon na mo ko fa sa le ata e kana ko mojela ko yesa radio le tutaje e kana ko mojela ni ibro wo kacha ke nga try na timo organize kan bidin na sate al kalon na sate imamu e data ibro danda pausenya ba bi data ji na da na menya da kala wala manke ya ye nim palaso palaso ala menim palaso palaso ni nim palaso to bondo ala na te kon na mori ni nim palaso o mu tole ti dorom ye palasi di la wo ja han te la fa ya maro mendi la du di pin kon la ala en ju di pi sane mentere palasi be bu wo palasi mentere bu wo melnya ta kala do ko te yodi piso la ta melna no walude e kana ko mole de de man place wore yodi pi de na mem so to yodi pi wala ka do yodi pi ka yodi pi do ko do yodi pi eta nya to te lo wol so bri wo ko ke te janga di pro bon di ka sama nang yodi pi kono e kana ko mole ha ko mo kono abete sa to no la jang ka fa ko ni ade melnya ta kala wala ma ke modi konte people like modi konte member la is it kirsiri ni ba yo modu fana mo moleti mi yalon ko alhamdulillah rabbil alamin kun ibra do do ko nyola bare modu fana alhamdulillah bi ngaje ko abi udp ha because ayalon no mun yati na udp kana ko moje kun aprc strong holo la bare bi ayaje ko bi yal mo mo ni la tay mo na na ala ya bande dron jan kene ya ko abatal yana ko moje aprc la tay mo la patta kana ko moje mite maji ko to mina masaya to na ya maro mo menti ala na mo wala kam men yalon ko mo le men yal ko ni de ko kini e kala ko mo ma dun kan ni e so to bon suna ke sama nan ke dun yo de pipo ti ko ya ta sta ni men tema ala wala mo do ko to mi yalon ko UDP yen bu na wonna ala na try pa nan ke kili moti e kala ko mo ni ko nga ke kili moti
man mi ko kon ka mole doko doko nda ta mo doko doko la yudi biye mole men dam batal la wala suta ni ti wala tan nan ko jaha ma ko ji ma ak son ji ma diam ji wote te ka fandi la ne sente sabandi be sente bon di yudi bi han ya ro be ti man din kol ka fole ko tutu bandango ni falim bandango ay ko ka ke no ke ni man ke man din ka dindina bar nga mere ka fu nyaabe ko an no man di ka ko se nyaaka ganta don ka fa hande sa jamaalu to ko mami ya lon ko am nyanta ka lo man di ka ko to bare ma lon folo wa kamala binta bi ni ko binta dabo dai hat ni sa fono akan mini lafta wo to famala mini yo to kanu mini ya je ko imal lon dunya kono binta jarte kelo la binta jarte sonko la binta jarte ko be la womu ala fama la kero ti aning ala la soro bi womu lu binta ibe mu kuma kanne misa kono ya mare kuma kanne dila wala mini be e bjibe kambe da ha mlo wo ya mare men dila wala foke ten to bak ke jayi bos dol bi yemi ne ya lon be kande fo ya ha meji mi dinyal mi lo mol ko par ala famal ka moni bo wala o don tenga ala tentu be annabi jayla ben na al fatintu la meki tan fam fati ani na wulu la flon be fana tentu la baki be jayla because bi na foreya bi ko no ani kana to ko bi la foreya min be bo ko be tam la wala kan ando ngaji ko moni an ko bintam forolet jangan mau bisa jaya di pif konte karte ke sakil benda tra no fa di di ke kan internet hanik akra mo bi bra di pif be di pif kita nak mo mo masa mala di pif nyin ya ani nang ani yo ko linda sama di pif ula na de di pif ba la di pif la fta men na kabalu men nda bi dabe lolo wala kam di pif ba la wala fa daima be ya maru men fa na di la ba di di pif ko la bi bi na sane metere njam fokata gambia bi dami ne ya maro men te wala mal na karte ni karte ni kumayata fimo beti yeni miti moje na kumayata ni moli e fidi ya kumayata ni bar men kumayata beti e wala mo karte ke soti o don tebe ya maro di la badin gambia no bila al finti with a live crowd mata na karte ni wallahi billahi ni nga karte ni ya ma nyanta so ni wekran am kuma ka an safo no am last question ti ngata on ko kan janimbe am nale kam pour na closing nyenke because am abetu la hanisa molon ko binta bi the requirements to it is it easy like ko di alfitata no wala alkalo ma pour aka kacandi wo ko la because ni nata ji be ngaw program o soton soton ne ka je ko gambia no man kanti ku kuma yendi bake because ni nata jibe ikam ala ke harje dimo la ne ay wulu no si kayto e tara lare pour ka samba dron ka falin ay ke wulu kayto te akata yam dale fo e ta fa ke ke kana moti fo ni ala man tankala ni ala yeme te sio jam fandi e kana la ba mulela ni wo dimo nata ka kata kayti ni non la e ba kana dia la because ni nata jibe ni nata kata ID card ni ni suma nata ba certificate o commencé ka dangi ka bring last week. So not bad certificate on in the ID card la date tema avocat difference so how authentic is that and how can they prove that I'm a Gambian can I when I will be blaming the immigration I will be blaming myself on a security personnel so why is the one to be blamed here is my personal parent from a farmer or mba mba tele blame la wala and long as you are so al kalol fanan in fuck ya GB kamol kisi kisi although we all agree into this ko lunda mol manyana ka carte fay na Gambia kon because Gambia mo Gambian dingol le tati but wo fanan amanke ko Gambian dingol be le la ID card soto o passport soto o the birth certificate ni soto as of now so don't be here in fuck ya alkalos attestation on yimi pour ka je ko alkali kayto ni am mi mo attestation on yinti wala be lib la pour benefit no ka je ko ya jaha woto fana kuma ya tabake because kaito kaito manke jahan kuti kaito kamu aka mu la value
aka afintindi le so woto ido ya maro woni do kuma kam mo kuma kan kendelati e furna alkaro do ani to fam ko woni kata pedan sonti e pour ka di to kaito kuma ya ni nyame Anita mo wona tiyim banko ka fo mo nyim banko di wonti fo manke nyim banko di wonti because fofa wulu da jarron e ibata ko dulo saranta jay mo nyim gambia di wonati to kayto on dulo wulu la dum nyantale mi nga kayto kuma yande to mo men na ye konota birim kar kononto yalla yana ko makay exécuter o do ite di mo nyanta recommendation soto la men na mo kayto la ko to nyanto kuma yande le la balu ko non baake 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 te mo yamaro soto alfa wal ngal na e kayto kuma yande na alkalul fanala karola ha alkalul fanala kawla menke tan yankay to koti e be yamaro dila because about registration of la asitat asata e mba ko kono sainte e debe yamaro min dila e fem fem gambia noti be ga nyolom jenne men fana banke gambia noti be ga nyolom jenne otom na banko kayto abe momo bulo kono i manke na gambia dimoti debe na alkalul danina amina sate la alfal aka attendi ko woldo manya naka registration ok na nyum banko kanya par fon fe yalo ko dem gambia dimo lati e gambia kay tole dum de bulo ko e ya soto ne e ka finti ka registration ni na sembe de la na anyanto fa na mo la nyanto ti pour ya ya bar be ya maro dile fon fe mu yalo ko mo dum tan ti jaw e se jem jem na parte fayola ando alkalo fa na ni al mamo ni se fo le ya maro dile al semma ko alaka ngani ti la e o meni ala ko man kenne nyum pompo di hoti e ali e jen kenne na karte fayo ya wallon kuma kawati a bidda be muru le kanne aman ki ko nyinon la ki nga asora na janne niti mbot be muru la le kanne because onkol fanan sio me batale and molo mi yalon ko ngalon ko anyande ka kuma jama fanan fanundi nyin ko nyin ko so kamala be min kela dro wallon ba fanan bulala le ay konton di roke then ay na dum kacha nyin ko no ay history at least demanding enlightened the molega because ngalon ko jang comme ya dami doma bunna kuma balo jamu EPRC la stronghold lady before but as of now ya itande la ko alia penetrate le ni bina close na dani wolon a penetrate tanyadi le and in how unite is bigelo world right now sa fono ko because at dan la bigelo sa tewo dam manna but at as a world which is bigelo kersering and sanjawa solujo alia wol combine nyadi le because it's like al pare batale sa en pour kaje ko this election coming you guys don't want to hear any word of zafono ben doubts I left the canal with a massive victory ngajelo ko wala bal nyaadato and I can see that just to give you guys zafono a hope so ma inshallah ning adama korabe terla fanan the same interview soto lale ala resident soto am amadou kora of zafono manding mansa nabe tarla jele with serigne boujang likewise material le burfoot fanandin burfoot ko voters registration no nyimbe tak and timing mbe tarla je fanane ni ala sonta inshallah the same spot you can have us live at ATR across us talk radio nkatara daminto every time albe soto la jele inshallah binda nse Michael Dino Daglatron pour a financer isafono kuma danta fay mole ja assalamu alaikum onko alaikum salam ne bula ni jiber la le ñon konto am ici toning konto mo fo mole pour a jiber la fanan c'est a ko ni sa fo no tal sunna alhamdulillah mangi nuyu deglu kat yi di len tata ga jamma ak salam di bu nga waxtan ak ñoom ci su wax am xam tollu ci ngere politique de gala di jamono tuba bi mi colonisme waxtu jamono colonisme da mi ñoo jox rew mi e ya kraw ni dina no independent magi fofu demono jojo ban dekk la la fekkon ci Gambia bijilo kon bijilo dekk bu yagg waaw
dekk mën nañu wax né dégg la ci kër ci sukut ci sukuta la joggé waye bokku né ci dekk ciossan waaw dekk ciossan ñu dekk ciossan bus biram kootu kootu la joggé mon tam ko kootu kootu du ngay dégg non motax ñu ko wax biram kootu mu fa joggé ya dem sukuta mo sukuta mu ngi ciossu ak ba kooté ci la sukuta tam aussi di jëlo joggé fa ñow fi ñu ma dégg ci wa dire politique bi politique dafa bari tanka amna ñeneen ñi ni ko xolé ak ñeneen ñi ni ko xolé dafa outé bu reuy man depuis environnement profi ñu ñu ka def élection ñu ñu jé ci ay ñoo dama dégg waye bi loya dawo ñewé loya dawo dafa tondo ngor bu nga xamné ngor bu graw té bu jamono mo ngor bobu ñoo xet nañ seen mur way won nañ leen na kinu mo ushen mo leen dé outé ci fi nek ñoom dañ fo won na ushen bi ñaay la donu mo ni sami mo tammi dabako den jabo da ko xene mo nga fa mo wo UDP 60 dede pour UDP 60 ci la ñoom ñu xet seen ci dañu wax lañ ne yeen ushenu tout de ushenu mo le di gene seen ci seen wo ñoom ñu fogné ushenu daay la ndam jappo ndey jappo ci bobu tantam la makki nek fi parce yum ban tour ousène bo ñu dégga ñu tam ñu dér ousène da ousène ñu ko na bi oko pour ñu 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 jëf ci ñu sam ba parti a because bobu ñam bi jaxaso amna so ñu ban parti yé par pour ba ben political party wara taxaw waaw ñu ñu tan na ousen ñu ci ko ñu ko ko waxe ñu tan ñu banal ko musse ñu ko banal ñu musse way def way mu ko fal nang na mu taxaw di dem ak ñom way dama na election bu jot dañ ko dé baré baré bi mo nekk dañu fitina dañu fitina ni tammi ousenu waxtu bu nek dañu fitina ñu tammi xam nga fitina nak lu yokka nit da koy wañe nit waxtu bu nek lolu tax ñam ñu dugg woon lolu ci mo fuñ demé election amna election bo xamné def nañ ko abiyosli ousenu mo bi way nak dafa nek ko xamné ko ko doonam dafa bari kon suma mune jangat ci sa wa dafa minne da nga bëgg deggal ne li nga xamanteni ne tay ni ñang koy dundé yaakar muy marché pinte dabo gi ak sa marché da loyal UDP militant nga since 96 be legi you are in the party moy ne route to state house 2021 bi lu am la luy taxaw waaw parce que xam nga lu ko def lu tax may la ko wax ne lu taxaw la dafa nek lo xamne lu war am la because ousienne système élection bi mo defa mo mu ngi won mari tout mo taxaw fekk ko fa way parti yeb dañ dajalo ñu ne parti bu nekk na nga indi ni ñu indi parti ya way parti UDP ñu am ko taxawal ci tour UDP bi defa élection bi ko ko mo wi ko ci biti na nekk ya ngi gis ok ñu nekk ci lolu mais baro ko fanan ni mo ci sampa ko ñi nek ci ganaw mo nguram mom mom de baro nguram bi ñi nek ci bir mom xamut ñoy ñu nga ñoy ñu ko de randat la way gisul lolu xamul lolu te ma la wax ne ci election jotté dina am petit sa point
because ñu fo ci nguram ni dañ ko dimbalé dimbalé ñu ko def seen parti dañ ko dimbalé dañ koy dimbandé ko kon ci gatal ni ko wala di waxé dimbélé wuñ la way dañ lay dimbélé ko tanki nit seen ñëri because ñu fa nek ci biir et bi arsila ñu rek ñoo nek motax nguram bi batay tam kenn xamul bopam bi ak genn mo mo ba way bété gëssu lolu genn ñaarël bi ñi nga xamné ñoo joggé UDP dem ci mom diko nek wax katam at bay sam ñooñu xamuy lu ñuy def because amuñ baat bu deugël xamuñ affaire nguur xamuñ affaire administration xamuñ lool ñoo ko dafa minné am the wrong people have been given office for them to be advisors thank you li moy li xew li moy tam liko gëté di mom gis lool té ñooñu seen jëriñ rek lañ fa nekké nekké wuñ fa dara gisulo seen pexé biñ def rek biñ ko mëna no ba daf ko feñña té nguur secret bi la secret moy tax nguur di am doole nguur fi ñaké secret rek amatu doole am tay su fekkenté né am cadeau yi ñi yeb bolo na kon dafa minné am luy ñu bëri di wax lolu du UDP way I can say majority of I can say the political parties in the Gambia ñet ben baat bi lañu wax ne this government they are capable ni moy amuñ xam xam bi amuñ xaral bi amuñ gis gis bi pour wala génné réew yi ci jafé jafé yi ñu nekk kon dafa minné lolu ngay bëgg diggal ni né lolu moy li wara tax kon ñu wara jox ana benen political party opportunity lolu mo fa nekk du nekk diggal am ci fofu nonu lay taxawé touti déglu ki nga xamanteni moy Henry Commerce ay cadeau yi nga xamanteni garal nako woné né doute né dañ wara wicc ay part pour am président ci diri ñetti at wala juromi at kon kañ la réew mi di wara soppi doxalen wala kañ lañuy wara am development li ñu soxla ndax ki di parti UDP ci jitelu Ousseynou numu ko la dabo wonana ne duy nek ci nguur gi mu ngi don wax ne ni nguur gi di demé mu ngi aw yoon ki nga xamanteni moy Ahmad Fatty bi muy nek ci nguur gi mu ngi wonana ni don demé kon jaar na yoon kon buñu génné di commencé na ni ñina malo dafa ser li dafa ser mu ne kon wax na ñoo jangata ñu ñu ñoy ñaan yow tay as politician because a bon gamane depuis time tuba yaay fi kon xam nga demb xam nga barki demb xam demb nek ak ñun tay ñun nak demb lañ commencé tay nak taxaw tay kon yaa ñu upp xam xam ci bobu bor li lan lan la yam na won tay ci jang nak nga ko gisee yow ci sa business thank you very much li nga position bobu bi handi ko mis di wax non lolu nek na lo xamne du lu sori lolu sori bos time buñ ko def usine de ko gene may tu ci ko ñu ko ñëmi am sen binding agreement ci wala ñu fa ya may di so bim bim ñëwé dañ ko jox vice president mu né dañ ko dot bu wadé vice president mëna dédé loi bi ñu ko wax am loi bi non non ko mu ko respect loi la lolu mom ñëpp xamé nañ ko ya ngi dégg ok légui ñu jox ko for interminist ñu gene oba ay bi jox ko vice president ma djeg mom gum don doxal mom lu dug la won lu bax la mom may vati yepp bu fa nekk parce que ñom ñoo gëna xam du ko ñu fa nekk xam nañ waye ci benen parti lañ nekk ñom ñu seen xam xam duñ ko gënné duñ ko won baro kon dal dafa melne buñ ko joxe seni xam xam seni kertas legi nak nañ dimbele seni ker way la gambien ni am imbi ñun nepp so obviously waral nañ ko mëna support with that knowledge gisul ñu ko woné na né mom xamut jangut mënut way bu andé borom xam xam yi dina mëna dem kon waral nañ ko mëna jappalé jappalé rew mi koy gën nga fofu nak baro dafa joon kaddu bobu daf war ko mëna wax kaddu bobu daf ko door mom ci bopam ko dafa won ni ko ñim ci xalé man xawma mënuma ñooñu dañu ré dañu contant ci lool mo wurtu na wax lool man dal japp na li esti wax mo am dangi katé tubab ñu baax na mo dus may cadeau nak ma ngi jéggal ñu esti toñu mala way li ya ko wax say cadeau la
ida la fon dama fon so ko li waxa da li def ko gidel war ko wona wax to da non no pere ben ñaarel bi ñu de doxale politique tam ñu mo uké nité daf ko té la fegnam mo itam daf ko wona ñu ba way daf ko fegnam fegnal bobu nak dafa nek lo xamné dimbali yenen parti yi la du mom dimbalam de dimbali yenen parti yi la bu mo wara ñew ci on na wone second last section bi ma lay jox pour bala ñuy takato askan bi moy ci gis gis lan mo nek di lor government bi fi nek ray na muy adama borom ak buram be tax nga japp ne waru ñu wala amulo yaakar ne dinañ am li nga xamanteni moy second term in office lan moy yaakar xamna lu tax xamna lan moy yakar lu man lu tax man mané duñ ko am ben politikam utam nitam daf ko wax du xalé ak xaliss ben bunti xaliss bo muy doxale nit ñi political party xamnañ ko nit ñi xamnañ ko ba dañ fatta bunta bo lu expose la da lu bu waaw lu bu da taxna kuñ jox da nga ko jël la lek kuñ jox rek dina ko jël da nga ma lek ko parce que mako mo sama xaliss la du xaliss am way kon buñ amul development fakk na ni unit war nañu ci problem because su fekke internet bi da itim di sori mom ñi war nañu ci problem because suñ mo joxe ma xamne bëgguma ko te xaliss rew mi la du ma man ko mom rew mi yëpp ko bokk na ko bay bu mako jël ku ñak am ngorom ñi lañ xam lolu ñak ku ñak am ngorom sëñ ya nga wax yu pay doon wax de ñene buñ ngey mune bo diggé haram haram dafa dugg ci gemi way bu diggé tek ngay def li nga uddu de ba ci ñu indi la ko ci lu yomba neel waaw di ko def da ba yomba ci yow japp nga ne bok na ci li yaq politique wax lan moy hobbi tax nga japp ne li di parti United Democratic Party have the want to go inshallah by 2021 December 4 after election ñom la ñoo declare as the winning party lutax taking the road to state house gënal yalla lutax man ma yaakar lool bi baro defare parti bi ni ñu ñoo dajalé ni ñuy dem fofu di dajal wo di wone ñoo nañ ci bop tay tay ñaata ni ñoo dé joggé ci di joge bërepp di ñëw di bokk ci yoo di fi accountable every week nga dégg ko every week nga dégg ko lii la te ma wax na leen CPRC waxuma ne dina tasaaroo de waaye dina yëngatu wa fofu la bëgguna tejé ak yow sa ndax bidilo fi bokon na ci strong poly APRC it was a no go area for I can say all political parties from 1994 by 2016 till the guy penetrate by ko so lolu mom la bëggoon ñu tejji way comme nga la nga ko ñu ligé graw mën nañ ko tejé because example bu mu ngi fi bir bidilo motax pour am la fi rek neex na ma trop content na ci trop motax bëgguma wona sax dugg ci ce tour ak yaay kan ak yoy because waxtaan nañ bala ñuy ñew live so mu xamna tout ci yow donc ko na nit ñi ne kenn duko xam leppam waye lolu ma xamal mu na ci def introduction comme ni ma ko defé ci binta waye dama bëggoon rek pour nga dugg ci yenn rencontre yi te alhamdullilah amna bunti bu reew ci door waye nak bu APRC rawati na ne man ñor na ndax bëgg na ci jàng lu bari waye nak amna ñeneen tay naka la ci gaay defité won ak nak la ñu ñëwé over combat be tay mu nekk at least 50-50 or 50-60 or whatever level mu nekk tay bobu bobu amna fo xamné ci biir dëkk bi ci seen bopa ci boko ci ñu jox ci suma rakka yi ko ibra suma rakka ay boko ma ci mom de ma ci moko sa ñu ngal ya ma de way amna ci marché bi ci bi bi jël am seen marché bi amna lu fadlu lu fadé doxal neexu di dik yi neexu leen dañ dé jambat lolu ba légui mën na la wax dañ ko dé jambat
daf dañ ko jambat ba taxna ñu bari dañu yu genn ci mbiram da kon bokon nak kon ci ñi nga xamanteni mën nañu wax ne ci team member ci APRC la bokk kon motax bim ko ñom binta dabo demale be mën na wax ne overcome ko mëna tuta fippu ñu gaddu ko yobbu ko jébali ko ki nga xamanteni mo daya dabo kon dafa minne mo ñoo bokku ci li nga xamanteni mo tass politique APRC ci gox bi wala ci tundu bi ak tam ki parti bu es bu ki bu ngou ngou ngam ñu tudda MPP MPP wa MPP tay tay la wa de tay du dembalé tay wata ko binta sa amna ko xamone man definitely dama yakaron né UDP la man la wa de sama xam ko sama xala lool la té bu mako gisé muy ñow ci pour registre bi dama ko oh man ko kay man ko lena le mo jaxal mo ma la man ko lan mo indi fi walo ci sun sun biir ñu UDP ko lan la mo ne ma ki mo ko def député bi sa na man jaxal na fa baba gal mo def ko do ko ñam ñoy ñow fi ma ko jima jam mo am dana jigen bu wañ Fatuma ko ko mo nek seen jitt bi bi lo fi ici nañ nak bi ko ko lañ ko ñow su ko ñu indi ko ko lañ ko ñow man nak lool motax bu ma ko may ma dedet jël le mu na ma wax na tay nak man ko han man diga man ko waaw man diga man musuma sami da go carte de man ko dedet kay mu na ma hakay man ma yo xam nga ma dama lo wax ni man mo way MPP ki bulo man dañ ko dañ indi xaliss ni indi xaliss ci dekk ci ñoom mom mu am ñim doon demal mu o ñoom pour ñu and ak ñoom ñu dem ci MPP bureau bi mu ne ñoo ñu nangoo ñoo ñu ne dedet baba wa ñu la dédé ñom lañ def kon biir xaaliss bi daal ba légui mu ngay exist mais lek and there are evidence lying down comme li mo wax people have good message so it's like this is terrible after all our governments I can say our health sector so we visit today we are lack of medication even drug is a problem nga joggé fa nga ñew proper route networking is a problem here electricity bangi ni on of budget the price of munawane the cost of living today is very high in this put it in that way so it's terrible ñom biñ démé ñu jox len xaliss bi mune ñom biñ ñom ñi dem biñ ñëwé ñu ci do xaliss bi man ko am man mo ñu tam ñu ci xaliss bobu ñu ci do ko man mo wara lon xaliss bobu bu fekké né amna lu mu la ci wax wala jotul la ci wax pour ñu dem ci parti pour just cross café djigé UDP wala djigé APRC dem dem ci NPP mo taxone ñu leen doon jox xaliss li ngeen doon jox xayma bi naka la toll ñene man lima xam ak luma dégg lima dégg yaay compil wax ko bu bijilo rek dé dégg na ko man dina rew dem na ci Pierre Alcademy ma toga mo ko ñu toge ni yaay compil ñu na alcalé man dé leen mo ma jaxal man ko lan la koku man ko lan la mu ko lan ci am ñewna yekati 10000 jox mako man ko li nak pour lan ñu ne to ñu sié do ko man ko ñu sié do man ko ñu sié do ko naka man wa parce que dañ sama parti bu yes té dañ bu ko yeen ñen xamné yaay compagnie li ñiñ ñen ñen bu kasse ci ñu ko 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 am ko wa ni ko yobum defé lo yow boba mu ne ko man ci suba ci la sangu dem ci xéne da wax ko ngi ok legi ki tam su mu ñëw wax ma lool né ñoo dañ lay wax né ñu dem jëlé xaaliss bi dañ dem jël xaaliss ñëw ñoo ngi neen ñu dem ñu sé do ko mu ne ko ngeen sé do ko mu ne am na ko mu ne ko legi nak mu ne ma do xaaliss la dafa ñu nawé pour né kay jël xaaliss do dem jël ko
li yowul MPP ñom dañ lool la yaakar way fi ka loolu daf leen di yaaxa ba bokku ton ci méthode jamé ci jamono APRC no jamé jamé mo mom ñu doon dé doxalé mom dafa indi yef yi bañ dafa indi yef yi xajala xéen damay mo fi indi yef xajala xéen ni tribalism bi waaw ci nit wax ya diga diko def ko day wax togo bi choisi de fi tek data da ko day wax ñepp diko dega te damay wañe fi ku deful lima wax dina gas 6 feet mo dugal la fofu ya mi 6 feet da koy wax te daf ko def lolu da bra mo am fi jaay bopam ngir rew mi mu de wala lu buga mu am moko fi def gana mo kenta ko legui na suñu tebe me lolu jeex na tak yalla moy fey ousseno mo wala ni na bo jaay fe ngi sa rew ngor sa rew fey la sama sa cadeau denkane jëm ci walé ndaw yi ndax am nañ 1 hour right now ñepp xam nañ né suñu liggéey la nek boko xolé waxtu la muy 1 hour programme la woon mom lañuy jaglél tundi yépp wala dëkk bu ci nek war nañ fa yegg bu soobé yalla dem né mé ko ji kilifa yi fa nek ci tundu gogul lu waxtan ci ñom kaddu denkane way bolé walé ci ben laaj moy registration bi commencé nañ ko fi ci bidjilo ci dëkk bi ni ñaxé ngeen ko nek di jangate ndax mu ngi jaar ci yoon ñu ngi déme ndax doolo ngeen ko rafet lu ngeen ko ak naka dal moy kaddu denkane do ñu ko té ren ma gis nit fofu registré bu ma dal gis nit ñu ya ñe paré ñu ko fofu waaw good okay la moy sa kaddu denkane di ci gambe ci lo kaddu denkane ci suma ndobon la ko nekké tay suma ndobon na rawane amna juroom ben xalé yo xamne ñu ci tok sa di carte lañ té ñoom ñepp seen ba certificate lu yéma man ci mo dombu bi na la utal ba certificate that's very good ñu ma dé té té la ko commencé ci ñoom sama benen dom bi moy ki nek mam fa man ko mam mu man ko yow ñu ngi register né mo lo register ñu may ba man affaire register ni da man duma de sami carte après le président manako lutax ko do mi rew do mi rew bu ngir rew joté daf ci wara bokk wa ci fukki ci bokk de lu yakuma ko yak parce que su fukki ne mi rew jotna yow ngay wane dede amul ñeriñ ni manako dede manako do lu wax ni manako te ma wax la len manama munema ba yaa jame ñew na fi lu moy gete nit yi fi amu fu ben jeriñ ci nit yi munema dabatam ñew na di xiyam gis nga mbir ni ki baro ñew na gis nga mbir lu mel yepp ngi xiyar do nga bi naxalima manako digala manako way bu keneen di ñew xam lool naka la mel de munema dede manako xam nga luma la wax demal nga register ma sanni carte munema way ba walay man kan ngay sanni manako yo xam na ko ngay sanni munema mano ko na ko pare ci papa fu muy sanni ci sanni ko mano ko mo ala len na nak gis nga ablay wadda ni ko wax ni num senegal di rek ci won ci mom di wone su yegon ñu tel ko jël mu nek president mané dina dal gambia te bes bu daaw nek fi ne mané ndessar su yegon asi xamone mom lu wessu lañ ko diko jaajeufal bu baaxa baaxa baax nga fatelu ndax buñuy dugg ci waxtan bi lajoon na la tour bi pour nga wax ko setan gadi way dafa minne dang ko jombon tour bi sorry mi la ko mon compte et comme ça yalla mo ton la alpha le mo ni sato ko na jam et after I come do me about make it a baba dele la issue to demanding yo ane yani just for charm Fatou Bala ko e biya me diamond team Fatou Bala te UDP
Yeah, yeah, obviously Fatuba is already in NPP. For be UDP ka domande mo me soto jam alhamdulillah rabbil alamin because kuno UDP bu ko soto jam mo ne yati na be ya bon bon domande mo sketa nyawo nya mo kata ko le kata fo domande mo fana ko soto jam because na jele ko ba ba galle problem o na ta janne I ka understand even jaha is not a new comma ama ke new comma maybe na mo nolo but funding came at me and ko I know like I know a lot in this political atmosphere I can say because that's the way I firm on the final e kana ko moje re ama ke lunta ti baba galle la ko ko fana yo comme ça ngo ke lol so ko ni baba galle comme ça na kia mano ka explain ye nya e kana ko moje fo kam fal ke because ni aja yo fo e kam fal ne ke re e kana ko moje yo comme ça e wo kam fa fo so to tele mi ana ko data wo report dona patini da ya ba asan ndata pause ni yale ni na sate alkalo ya ha sasa ni andike ya I think yeah, you are elaborating something very important what's it can closing thing what yes okay comme ça papier dula le ma mi ala ko wala kita la fonti ni mbaba kale la issue menkata comme ça qui a humano le jamu ya lon ko donato mo has awa UDP qui a humano ya understand yo comme ça baba galé wonata mo tombon to le jamu ya lon ko sa ti mo ma recommend mo ma tombon because ndolbe no tombon dro ke wato men nam bele ben tan yimbe jilo le batta bato cho sa ni batta bato imam was there and the alikalo was there and the sati la members ola ni so ni kana ko mo yene nata na ki akuma no tombo mi ana bole kita ajara to mba fatu toreti yo pa kom sa pa bi wala sambe no kuma ko ko be dame mba fatu ka fata ni ika na ko be because ya muso men tombo njam sate na mo ma tombo mo dan tan ne ya tombo ika na ko je so kom sa UDP abukata no mo kino mo ka pati o tamandi no kom sa ka ya maro men fo anu mo tilim fanata fo ko itela ham hamu ani la sembo ye mem di do wona be di la ani nga duwa bo nya nga patio bu nya patio yi la ko la ngi nya men nga tamane wala bar mo kana fo ko ni ka fo mo le benta sa te mo le benta yi la mo men tombo e je man sembe di wala ko yi le men tombo wala nya tano fo te na sembo le sama na bawe te bo patio la ko ne te be patio la nya to ko la ko na sa te le dat ko ku si par sama na patio ko na ka sembe di ya ya mo sa ya la ko mo kam fa ima ni muso me atata me report o ni ba e ni na me keta na kia ma not kana ko dem to ngali e pia si me balem pon to ngana samta si wodun me e people like me data ka no will be to ni ndi ki sama na UDP par ko le keta me ni ya ngo wolle be balu ka me ni ya ngo me and wolle be balu ka sa ni mentre again kana ko mudje wolle ya ko motindi na sa ni mentre wolle keta tani la problem because ni ba ba galle wolle o problem o so to ni sa to to jange ama mo kumpa baba galle wolé sembo lankam nakia mano men nya tombo ko to li men tombo e wodé dilanto baba galle is from Rufut so I don't la sate chamano instead of ali tombo ngal fango le to left a canal e kal overcome ka overcome nga tombo reason what was their reason to mbadi kanen to fango le sate al kalo ya ne na mo beta banda wa to banda kia kumano ni kia mano ama mo ko mbo bijulo ya nyumba ta ba to ndata ko to nga tombo wolé e mobe to rubenda hani pause ndawa na sambe na ba bijulo al kali bota jan bijulo imam bota jan bijulo la alfa kafol bota jan ni be ta tan nan ni ku ya da tan ni ku sen ndawa la ka tan ni ko e fati di mo do le soto to min ya no ko ye mo ko mi ya no ko sa tin le men to be ma pare wota ad mo te sembo soto no le te be da mi na mo la sa to be sembo soto ni sa ti al kali wa ni sa ti la di mo wonde sembo soto sa to is it that ye la moment to mo wo mo le be tan ni biñi ke ba niya de mu fa yim ba ko kanyi la sen yandi ali ka na ba lu wala o benna politiko non de la e kan na ko moje de sa te o mo lu yafta men na yime tombo ali no bula wono ka bar kana fa ko ndebe UDP le a ante mi place carnet do e ma ka no ra ro de se unte ko mo fo wala be tabala sa ya benna politiko le tinya la ali ka na so wala ya ni ko mo registre so no ni ro ta ni ya ani o kam fa ka wala be se en pp ko fe le ta ta kan yo ko do dia la isn't it para ayo ko mantra MPP para ko do yakanya ti ya tala ayo wala intendi ko si pa chan ko ba ba ko si so yem batalu wala jamba ke
Alors, abi dun ni ñoko lay politiko bu ka tan wala politiko bu ka ta fa ko nte nga kango mel fo wala bu tama la ali man la moy mool la nga mool ñi ni meññanta do ko meññanta ma no woke ne ngeen ka ñu dula ba mandi bu la lu mi yalla ko problème be la rek kan ñi saato ko wala ba ke ba ba le la problème o nata o tambida sayti yaaji le problème do fa na start ko te mi ya ñatti ni nde day xati wala mu na problème o di nga wala ko diamu ak te mo do ba kassati ani ngi toñam be la lo kan fo dayma because ñaa ñi muske ba no kunu kunu registré sono ana ta ñi ku mo fo pa bi abi ka faari ne bi al subhanahu wa ta'ala to ñaa ka flabam musu nome ya samba UDP bi wala ni baba galle jallo fele ba baroya da kan na politiko tem me ni be barre wo kam o ko sifala ke individual da mal tombon ron ka fay to li kam men fo wala be tamala aten samba la fo kan non ni kan pa ci wo kan pa na politiko na sindi alim kan na so wala mo te bola ni la sa taw to ya fo ye kan so to je ye na mo la sa taw da ta ke no la o mu to la ni ku ya ti jandi no bawon de se ta fa na ku do be kan ka nya mo dan tan din te pa ci sa mo la mo dan tan ni fa na ta sa taw sa mo no la fo nga ka fu no mo la la fo ko ni da nga mu lo du no bu lo ko no ma pa ci ba non di pa ci ko pa lo ni mo la ani bi jamu APRC strong holdete de parente ji kita ko saabe da ma talata le baa on to ngal na fur solde yake nyin sa to ya min na alkalu te binta da ko men kadi yabde nte bu ko kuke mi taw na alkalu ma bo kan ni mati mo mo kul nde ko kuto imam tale fila ay alkalu ta ko saka sama dia de mo te mo so manola Ani ani wo kam fal min yal bebe kirim bi jilo kono jam ha I will am saying and ya so wa ko ina sama yang di doman bim bam ikan ko mo yel parce que nitati kital bi hani bi to la ibrafa nitati bor lan tiji ya ben sama to dul nak ani jikita ko 100% din sorta ma bolo di no bolo kono ani bi be ibrasa bala nan non ikan ko mo yel ani bi jilo kono ne ne la ali nga sama to dul de wala amaro soto yela nga dum bi jilo kono ngamul ni ni ngamul sabar ngi du ni yudi ina mo tele yamaro pa bi du la do se ya ni biyal ko wala mo nani isudi because nani isuta ra even na political father ya be ibra sambala je lu mo melna kata ibra tan di pa bi la kata nda ko ibra mo tudina e pia sin na samana on mo le sati al fal fana la tan kan nda ta ko nani problem ba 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 gari jalo di so cha ko ko na problem ko kala ndiki na to la ri pa bi ya so birim ko to woto on landiro halbiya be damen ata golato problem mo ben na jande de so an be la fila nga dun no bu ko no mo problem mo solve ay banke wolon ko ma kangalti and it was not been expected as UDP itself no heads today but thank god yitandiro ke tale kaje ko mini wol kool jamaake ele e cross tale papet la kata parti do do len that was intentionally because I think in the constitution of United Democratic Party nga to ngonti ngol mil lañ te wolon ko as long as you are not a village you are not
idamantra wo sate wo kono, let me put it in that way, like wo village ning kono ni damantra je, you don't have any right to elect anybody for them. They should elect themselves on their chief positions by themselves. Yeah, Moldivia mini alongo, they are capable enough and competent kike wo pola soldo. So that interference mini alongo akitano, I see that as self on injustice. Amanke siloti, amanke tarambuloti mini alongo. It was expected from United Democratic Party members or militants within this area. Especially Nico Ikamole Dubulaje mini alongo. They are position holders, and really, although being my father, Honorable Yusuf Acham, of West Coast Region Chairman, it's really not expected, to be truthful. Baba Gale Jalo, as a honorable member of Sanementa and consequently representing them at the National Assembly, it is not expected, really. But B. Afelente Yusufa is still a loyal militant of United Democratic Party, as known since 1996 today. But the rest, many told Potanyung Kuolpono, will be itadale. So Mbafole Eko, Uncle Yusufa, just jongo jom mantan bi miste kola, and the most important thing ikan karan di min nan kunun ning kunun ko wolongo, we have to be there to apologize and to rectify our errors through apologizing, because ning ko hakko to nyam man nyam ka franjang, that means ko hakko to nya ay rectify ko jamalel wakamala am ba flale ko ngi ne sura ne jam ti binda dabo tai hat ya bijilo yet still amanke ko be dan na le jenne ko nga fale nyami soma mbetar laare Amadou Koraya mbetar laare burfoot sate wakon, but at the same time mbet dunale bijulo fanan sate wakon wolon registration center be dawada mbetar la mbet katakelare kaje ko mbijebe hitland number 1 number 2 this team members mini along ko they are recommended in different various political parties mba katalale mbet dunna woto bele kaje ko we will do everything possible pour que different analysis nati pour que different opinions nati. Kajoko abe tata nara, it's one big Gambia. We are one big family. Tulungo linjelo londro, but after everything, nkami mfo boy solo londro. Ala yala mansa tumbon na pareta. Yolel akiran dole drone nuku modi. Niwa watu sida, kartu fighta wo, mneketa wo, amari bebe sida sira makal. I continue, but Alma ke moti miya longo I balafa soto Gambia. Alma ay ke moti miya longo I hino soto Gambia. Alma ay ke moti miya longo as a banko tarambulo sambano ka Gambia no munya di kujamal. And TRRC la ending today is the first day I will speak about the TRRC. It's not common pour un kadia mola, but reconciliation process will be on. Let us reconcile. Hanging a young father, we are all Gambians. I don't believe that I am Wolof or I am this Aka tribalism. I believe that we are all Gambians. And I think the government should start doing that. Not being like just other countries. I'm a Gambian. There is nothing like Wolof Mandinka. Let them put a big Chinese on you. Let us stop tribalism. It is not helping our politics. It is not helping our development. It is not helping our healthcare. It is not helping our nothing. It is just bringing us down, you know, putting us backward. What the mano? Kafale kombe na na rejane. Alnal badi malo, Mr. Janha. Once again, Operation 3S Journal Media. Thank you very much. Stay tuned. Kom ngafale nyami. In any course, we will be make sure in that update soon, even as expected, especially within this registration, that have a campaign duration or ten wala for lunga minna. Mbe last resource was setola IEC bulu mimu Ali Umar Njaiti Alhaji Ali Umar Njai mba fala yako alma ala ya so si jamba la tifana ani jate kende ya fo ahama kuumu minti alma ala ya afutandi wala wala adu kuwe nyingi ya faya wala because karafolo miya lanko akuli ya batal but alma ala ya ntulbe di ma ala baraka wake. Thank you very much.